ci mim réew. waaw non absence su jaar ay Nooré na ngay defante bokk ci àdduna da ngay defante ak man wax laa tontu rek sama xarit. ay Kenta on y va ñu dem Kenta may ma sama jàmm si sa Kenta kii non absence su jaara ci xew mi sama xew gàtt moo nekku xamante ci, ne sama gàtt nekku ci. moom boppam moom viom fu mu dem moo xam bu ñëwee moo xam bu ñëwul moo xam. yaakaar nga cërëm la mu bañ a ñëw waaye lu ci sama yoon en tout cas ki ñu doon xewal nañ ko ba dëkk bi xam nañ xewal nañ ko. ku aaye wal sa moomee kii moo aaye ñaareel bi ya aaye luy wax ju neex moom lañ ko war a wax luy yëkkati moom leen war a yëkkati luy darajaal bis bu bisam la moom lañ war a darajaal bu ñuy siggil moom lañ war a siggil ndax bisama du bis kenn bisama wax ju neex moo ko fa yooyu. mais ki ko fa jiitu waaw yow mais ba dafa am loo xam ne ki xaar lépp mais dafa am loo xam ne buy lëmbalaat ci suuf tey waroo génn di wax yenn wax yoo xam ne koo dégg da lay xeeb tey ku aye was sa moome kenn bañu ko parce que moo aye ñaari xaritu jëkkëram yaa ngi dégg mais dafa am loo xam ne en tant que góor moo may woo ko doo yar ñaari jabar kenn ki am problème nekk sa kër ga toog ñëwul ci xaw bi nga jël yenn mooy yoo xam ne di ko wax ku la dégg di la xeeb yéen la ay defkat ngeen ku leen ko wax ak ku leen ko waxul defkat ngeen sooy bu yaa tey benn sa xew la sooy bu demul ci kenn ab bu koy siis demul ci kenn ab bu ko bâche demul ci kenn wax ko leneen ak leneen ku nekk ak li la ñor man ngénte bi lu ci xaw ma lu nga wax as bàyyi sama noppi muy toj as dimbali ma as je suis en direct as dimbali ma ba waxal ak as mu ba ma non bàyyi ko mu ko xam continuer rek lu ko may day décoller fii continuer benn image laa gis man mu neex mooy ban ci ngénte li lenn mooy ku nekk ak la la ñor waaw mooy doomu baayam bañ ko jox ba muy tari li nga xamante ni mooy xatmul alxuraan gi te xoolu ko sooy bu di reetaan ba xool nga yëg ni kii dafa fier ci rakkam loolu dafa tooy sama xol ba ma commentaire loolu dafa ma neex parce que loolu laa bëgg a suivre mais lii muy wax maa ngi koy doog a dégg ku ci nekk ak la la ñor ku ci nekk li nga bëgg gis ngay gis ku ci nekk li nga bëgg a xool ngay xool ku ci nekk li nga bëgg a dégg ngay dégg sooy boobu moom bëtam mais yow laa ciy xool nga ne ko waroo koo xool ku moom bëti son yi bu kan moom bëti son yi bu ñoom ñaar ko bokk son yi bu ñoom ñaar ko bokk waaw ñoom ñaar ko bokk léegi son yi bu ne la yaa ko wax de ñoom ñaar ko bokk son yi bu ne la xool ma kii laa xool yow loo ci man mais du yoon yaa xam bu dul yoon man yoon la ci man yow du yoon kon yow da ngaa jéng kon yow da nga jéng kon yow ma ñaari jabar moom da ngeen di fexe awi li muy wax ay waxam ci loolu xam ne tekk di dégg nga wax ma ni tekk ba leen bu yoo xam wax ci dama ne la son yi bu mu ko bàyyi de mën na wax son yi boobu mu bëtëm moo dem ci ophtalmologue bu koy métti moo fay dem buy takki verre mooy takki verre son yi mais moo taxaw mais man lu tax sénégalais yi ñenn ñi naafiq donc deuxième sein bu mu ngi nii te naafiq yow yaay deuxième sein bu xam nga lu tax yaay deuxième sein bu maanaam yaaram bu leen fàttel ni maanaam lu mën a xew man damay waxee li maanaam yëfi logique waxeew ma waxi far wala bëgg a wax ndax man son yi bu bant kër naa joxuma ko sama kër son yi bu xamuma ko bizarrement barki Cheikhul Khadim man damay dégg rek fii la bitigam féete bari diir na Seydina Ousmane Mbacke Noreyni xamuma xawma ko damay dégg fii la bitigam féete waaye damay def maanaam damay analyser en tant que nit ci sama xalaat man laa wax new ma li dama xalaat baax na man laa wax ci sama xalaat soxna si ñi ngénte démb muy ñaareel lam yaaram bis bi moo ko moom rafet na de jekk na xam nga lu tax bis bi moo ko moom gis nga yaaram waxuma dara de nañu waxante dëgg nit ku amee bis as nee na ba lool waaw ku amee bis ñu taxaw siggil la ku amee bis sa borom kër bu taxawee sargal la maanaam buñ xool ay kii ak kee loolu ñi koy def en général jëfi naa fekk rek lañu bëgg ak seetaan yi ñax du naa fekk
réalité bi la ñuy wax dëgg ji la ñuy wax parce que mënoo yore sa ñaar am ak moom problème di wax yenn moo yoo xam ne ku la dégg da lay xeeb bu loon yow yaa féetee benn doon rakku maam jaara du la neex parce que liñ dañuy wàccee nit ki la en fait nañ waxante dëgg jaara xewle na xew bi neex na macha allah liñ ci war a def yëpp def nañ ko yaa ngi dégg jigéen la rafet na ñaareel la toog na place am li ñu xool ci jigéen yëpp mi ngi ci moom mais waxuñ ci kii nii ñaareel bi ci diggante Saint bu télécom la ñu wax ak jaara ci yenn mots yi nga xam ne mu ngi koy génne di ko wax ci jouru xewu ñaareel bi deuxième Saint bu lu may wax rek yaa deuxième Saint bu jëlal sa genre yi ñooy am ñaari jabar di jeng sa genre yi ñu am ñaari jabar di jeng sa genre yi yow ñu am ñaari jabar di jeng xam nga lu tax maam jaara borom Poroxaan soxna jaara ba nga rootee ba say bagaan fees lañ la wax sa turando rootaal lañu sa des ba seen yi bagaan fees tax xam kër maaram mooy digal ga muy ras ña teew ak ña fi teewul asal du seen maas mooy ndaama la gàttoon ca gétti waa Fass te raw yaari mi Fass ak rijaalu mug naas ñu ne maam jaara jara feccal borom Tuubaa jara yaam yow kiñ la tuddee ku la dugal ci détail yaay détail ayewul pour lan xew jàmbur ñu bu ko cee dugal par force mais absence am waaye absence am da yow da la wóor na dafa feebar ñaanalu ma ko da la wóor na dafa wóor ndax dafa wóor na lool maanaam képp ko ci wax man yow kii keneen waxul dëgg kenn xamu ci dara on est d'accord je suis d'accord avec toi li tax ñëwul kenn xamu ci dara kenn waxul li tax ñëwul ñëw bi basé wuñ ci ñëw mais waxin waxin bu muy wax ak ba yow ñëw bi sooy bu am bëtam xool ko bu ko saf yére lu ko xool mitti na man kaa mitti nag nooree yow saytaane nga de Sénégal la mitti yow saytaane nga de yow ku mu bëtt sama yow mii yow kenn saa yaa mu may bëtt sama nooree bu moom ay bëttam nit ki mike bi pantière bi lépp ci bokk yem ay bëttama moo koy xool ku ko neex ay bëttama damay wàcc ba ak yàlla jug soog ko damay wàcc soog la ci plateau mooy moom may bëttam bi yow kii daa moom ay bët sooy yow da ngaa moom bay bët sooy boobu moom bëttam bàyyi na ay bët iPhone duñ ko bàyyee jël ay bët boppam ay bëtam de duñ ko bàyyee ne ko yow laa ci xool ñoo koy bokk ay bëtam ñu nag moom ñoo koy bokk waaye sooy bu xoolal fu la saf te ku la abul bëtam nu ko neex nag ngay xoolee man rek barki ñaar jabar di jéng man ku feer ci yow la ay jéngi kat ngeen waxoon naa ko univers et fond man sooy bu dama feer ci moom xamul tax man dama bëgg ku jege njaboot waaw loolu moom nañ man j'aime ça loolu Sénégal yëpp nañ ko considéré xam nga lu tax man sama neex jeeg yi may kafa kii man du ma ci samba alaate man suñu kër dama koy toj dëgg la man sama papa dafa sévère du wax gendarme la dëgg la sama papa maa koy rey day xalam sama yaay noonu suñu kër noonu man damaa bëgg ku jege njaboot dëgg la man sa personne j'aime sa personne sooy bu ma sa personne j'aime nit ku nekk barke Seydina Ousmane bu doon kii moom mii fan nga xam dañoo égoïste bu doon mooy soxna son bu ca bis la muy wax kooku la bëggoon wax ko waaw loolu am na am loo xam ne dëgg donc ci ànd ak loolu am na mais li doonu dëgg doo ci ànd ku ma taaj sa loxo du métti ku ma sa xol doo dee loxo daje bekaay mbokku téléspectateurs yi am mbégte saa su ne rek di ànd ak yéen xam nga dama am ay nit ñoo xamante ne man mënuma ci moom dara wallaay wax naa leen ko billaay soo mënuma ci moom dara li muy def du ko def waaye xam nga rek da nga may baal ni la ko yàlla bindee te xam naa nii ngeen ko bëggee yéen waaw mais man ni muy def nii neexuma safuma mu neex la Noreen qui va arrêter Franky combat démb bu neex moo am diggante Tapha Tine ak Franc seetaan nga combat bi li ma jaaxal mooy Modou Lo day noggatu xale yi Franc di noggatu mag ñi waaw jamono ji